mukku sawar lol ci benke ñenke yi ñan yi créé légui ndax lima gëm té amu ci wérante moy lu mu yag yag yépp dina sey mu dess deug waaw parce que itam quand même bëkk dem bo ndjay la fi baye fadou ta mom dafa néwon bu fadou baqitu bi ahya al yawm liqa'i sumqa'i sumay fadou rek dess bi di dund ci yonent bi bes peñ li moko tawax kenn tawaxuko nana nak bi sirril muqaffa la yuhaddu binai waaw ci mbotam yonteel muhammad li ma tabax kenn duko mab yani nak façon mab la franchement parlant watax nak man munuma ci ki mu amon talube bu de ben sax dana ko o ay ko mu amon talube heureusement